Ibou Ndiaye Diofior yàgg na am yàgg naa am mais loo gisee combat bi. combat bu neex la de. waaw parce que tamit ngeer mi bu amee doole mbër mënu. waaw bu amee doole laa la wax dama ko mën a bëreeg yooyu. waaw parce que bari na combat yu muy dem. am ci yenn amateurs yi duñ ko gëm. mais dafay jëlee surprise. parce que bi ñu bëree li mu door bu njaan fii. bari na ñu ko gëm. te baat ak tontu la ko def. fàtte nga moom mi bëreeg Ndiaye Malick. est-ce que xam nga ne di nga dem Pape Général bëri dafa fekk xam nga ñi dafa mën a bëri. dégg nga li ma la wax Ndiaye Malick laa njëkk. waaw ñi yóbbu Ndiaye Malick top 5 moom mi bokk na ci. seetaan nga combat ba fëgg la Ibama. te combat boobu fëgg la am na ci guddi yu mu nekkoon jàpp jokkeel. am lu mu ko def. ñu jox ko ngeer mii ngeer daan. bu muy bëree Pape Général. sens rek moo ko teree daan Pape Général mais dafa am fu mu àgg. waaye xale bi muy bëree nag. tey bu xëyee nekk roi des arènes bu bett. parce que bu nekkee roi des arènes day nekk roi des arènes bu riche. roi des arènes boo xam ne dajale ko ba téye sa loxo. dem nga drapeau chef de l'état dem nga tournoi CEDEAO nekk xale am doole mën a bëre di mobilisé macha allah jag sa daal jag si juumul kon nag l'honneur au grand frère diggante ni yaakaar moo ko ci islam daa mel ni am na lu xew ci diggante bi de waaw bismillahi mina sheytaani rajim gannaaw ba ñu santee yàlla julli ci yonent bi di sant suñuy ñaari waajur ñu ngi nuyu waa axlu làmb ak waa monde entier ak waa Sénégal rawatina ñu ma àndal suñu frère Pam Ndiaye ak Guy gi di jaajëfal promoteur bi Jax di ko wax mes félicitations di gërëm Ami Collé moom nga xamante ne vraiment moo nekk si ginnaaw Jax di doxal mu dirigeante lépp di nuyu waa CNG di nuyu suma journaliste yi yu góor yi yu jigéen yi di gërëm force de l'ordre yi di nuyu champion yi fi teew yëpp rawatina le grand champion ça fait l'occasion muy Ndiaye ci li mu jógee dama toog wallahi azim muy bëre damay toog parfois day tombé tamit sax may julli barke alxuraan dama koy ñaanal mu jël affaire waaw parce que lamb la li gars yi daan ku war ñay ba wàcc ko loo war la rek c'est un grand champion muy mbër bu ma naw mbër bu ma respecté mbër bu ma jox cër wax na ko ñàkk ñaanam tey fu mu toll loolu lay wax ngeer moo may chance tey man it damay jàpp ne moo may chance xam lu tax mbër mu toll ni Ibou Ndiaye Obali fi mu toll ci làmb jël titre yi mu jël boo ñàkkul ki ñaan da nga koy nangul làmb nag moo ñu boole man muy moom muy beneen mbër ak mu ku mën di doon su ma sumee koo dinañ xam ne liggéey naa jom fu la fayda laa indi yàlla nag moo yor ndam yàlla suñu borom laa koy ñaan mooy profité si occasion bi di wax sama waa koñ gis naa niñ ma taxawoo rawatina sama doom Aïda ak ñoom xaritam yaa xëy Aïda yaa di ñoom Pape Modou sama batteur yi vraiment sama koñ gis naa mobilisation bi ñu def d'ailleurs sax dañuy def open press mercredi maa ngi profité occasion di invité presse bi yëpp ñu teew inshallah waaw affaire yi daal mi ngi noonu l'essentiel combat bi li ci des bareetul su ma ndaw la mbër la man je lui respecte beaucoup mbër moo jox cër la mais l'essentiel dinaa wane jom wane fula wane que le meilleur ga mais Bokar balaa ñoo ñëw ci Ibou Ndiaye muy nuyoo amateur yi ne combat bi amoo ci sens lan nga leen di wax da nga ko jël pour daanu parce que booy bii neexul dara waaw mooy li may wax chaque jour suma début carrière yaa ko wax yow yaa ko wax léegi te kenn sexalu la lem bi nga koy wax man bi may dugg tournoi di souvenir dañ na woon mooy loolu bi may jël drapeau su du làmb dañ na woon mooy loolu lu ne def naa ko ci làmb li ma dese ci làmb mooy
tey man ça m'a fait plaisir ku mel ni Ibou Ndiaye joxam kii Ibou Obali ma bëreeg moom ci sama carrière tey def lu tey fu ma toog dama moom ba bu ko ndamoowul man dama koy ndamoo parce que champion déggoo li ma la wax li mu def ci làmbu lépp ak li mu wone ay preuve am ci semaine bi champion du Sénégal. merci beaucoup kon kooku tey soo bëreeg moom du ay seexal lem parce que boo arbitre preuve li ma am lépp dama koy indi jox ko am na solo. wallahi azim man du ma combine du ma dox ci lu ñàkk fayda mais cër la bu ma jox ma delloo ko am na solo voilà noonu la am na solo demee acca jegesil. booy ba léegi boog mbëru Dakar. mbëru lamb fàq na nag ma nga États-Unis. waaw mbër ziar nañ. ziar naa ko ba wér Boucar. ginnaaw bu ñu sant yàgg ñu ngi ci Ousseynou bi sant suñu ñaari waajur. waaw di nuyu ñi fi teew ñëpp journaliste yi ak force de l'ordre di nuyu suñu papa suñu père Jax. vraiment amuñu fayam. di nuyu suma gars yu mbër yi fi toog yëpp. xam nga ak suñu papa géwél gi. ñu leen di sant yëpp. waa kër Pape Seck. waaw waa kër Pape Seck ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen sant di leen gërëm. waaw di sant nag Jax. vraiment kii amuñu fayam Boucar. balaa maa dugg si yenn détails yi Jax lamb dafa ko war a jàppale. promoteur bu mel nii parce que kii bu du woon moom amaana man mun naa bañ a bëri ñaata jeune ngay dimbali te yàlla tax. bu du woon moom tey Cheikh Tidiane mun na bañ a bëri. champion bii nii mu denda mun na bañ a bëri. Albouri kon tey Jax dañ ko war a ñaanal jàmm. ñi bokk si journée bi yëpp. waaw ak ñi bokk si journée bi yëpp. Jax ñu ngay sant bu baax di nga gërëm di nga ñaan nag. di nga xamal carrément ne bu am dara koy tiit si sa journée bi incha allahu rabi doomu séeréer yi nga tëgg séeréer dinañ nga ko deegoo te gëm naa ko séeréer dinañ ñëw fees stade bi del parce que seen i doom ñooy bëri incha allahu rabi. foo toll ci waajtaay. waaw wàccaay bi maa ngi waaj bu baax a baax di waaj ak sumay mbokk di entraîner man Boucar man du ma waaj man damay pare waaw man damay entraîner di nuyu nag suma grand frère suma grand bu ma jox cër muy ngeer maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm parce que sama avance dugg na fu ne. waaw mu nangoo taxaw te bokk si champion yi comprendre nga nangoo taxaw wàccee boppam may ñu sens bu ko neexoon mu bañ ko cee fekk di ko si sant di ko si gërëm bu baax waaw Boucar di wax nag gars yi ne incha allahu rabbi le 4 juin fii si arène nationale Ibou Ndiaye mooy diriger. mais Ibou. waaw. bala ngaa doxal tuuti. xale bi ngay bëree. waaw lamb buñ ko gëmul buñ ko yaakaaru day ñëw def ci esplanade. waaw est-ce que xam nga ne nga baal ma ci kàddu gi këppkatu yalwaan la de. taskatu yaakaar la de. mais man du ma ñooñu nag ñu ma ñooñu sànq dama dégg si commencement wax di nga naan. ngeer bu amee dooge. waaw ba bu amee doore lu mu def moom. man kenn du taxaw sama kanam di wax waxu dooge. man li ngay wax. man magasin la nee naa la gars yi ay grossiste lañ. ngeen jegesil. man dama am xam nga lu gën a garaaw. mooy am kattan ba xam ne yow da ngaa am kattan. jar wal ma dëggul. barke Serigne Touba Mbacke. waaw may doole de. waaw mais déggoo lu mu la wax dama ne la gis preuve am yi mu def xam na doole moo la koy may waaye nag comme li mu wax rek lamb ji moom li ci des bareetul man boo xoolee aw ma lu may bu ñu waxee dëgg rek te yàlla rek tax ci combat bi sama dëgg na ma ak moom aw ma lu may prouvé moom moo ko wax moom mooy xale moom mooy doole moom moo soxla mais kon doo ko may dara. non déggul ma rek xam nga moom kenn naatam demul ne champion la dan daanaan la loolu wax ju yàqu la moom bu fi nekkee sax naan champion la ak du champion la nit ñi moom waaw jarul wax parce que ñëpp déggul ma wax ñëpp gis nañ preuve barki Seydina Mohamed samay doom sax moom la ñuy fooyantoo fi mu toll samay doom man samay seex yu ndaw da ngay wax rek. parce que xam nañ damay jàpp dama koy seetaan drapeau chef de l'État bi lépp dama koy seetaan papa kii ngay bëreel ma ne leen waaw ma ne leen gis ngeen champion la xam lu ñu may wax papa entraîneur de bu ko may dara de am nga combat de yaa ngi dégg kon man xam nañ la non wallaay barke Serigne mais tamit ba pare ma profité ci occasion bi nag bi ñoom duñ ko fàtte nag bi mu digee waaw ñoom fuñ toll danaan papa ana nag bi mu la dig waaw ma ne leen jegesil. waaw non maa ko dig nag. dama ko bëggoon jox avant kii bi nu mu tudd. avant combat bi. mais dama si waxtaan ak sama staff yi ñu ne ma non bu ko def te man du ma wax luy dañ Boucar. caméra yi ñoo ma tiim. incha allahu rabi bu jour combat ba damay dox si kaw ngeer jàpp ko daan ko. ànd ak moom yóbbu ko parcelle may ko nag caméra yi ñëw. respect bi ma kii woon ma may ko ko. xam nga lu tax ko man ngeer du ma dóorante ak moom. ñi fi nekk ñëpp xam nañ ne wax dëgg yàlla Père Jax du ñii laa war a bëreel. xam nga ñi ma war a bëreel. du waxu mbër. yow xam nga ne su ma jógee séeréer di jóg te lépp ngay wër si mbër dafa daje si Ibou Ndiaye. incha allahu rabi ngeer moom côté moom féetee na côté man ngeer damay daw jàpp si tànk yi. tànk yi may séen nii. waa ji màgg na non dégg nga tànk yi may séen damay daw jàpp si. mais du ma jéem a xeex ak moom parce que sama grand frère la te dafa am njaboot mais nag xam nga may bañ ngeer
gars yi di nga conseillé naan nga jéem a nga dóoranteeg booy bi wala jéem a nga xeex. te kon du baax. baal ma cokkaas rek baal ma cokkaas rek baal ma cokkaas rek cokkaas mënut a ñàkk waaw su ma cokkaasee ko xam naa da ngay jiwal ak man baal ma cokkaas tuuti rek parce que damaa bëgg a yëngal neer yi tuuti su ma ko yëngalee moom xam naa ne day xam nga xale bu am doole waaw xale bu am doole waaw neer yi boo ko yëngalee foog mu ñëw. nee na tànk bi lay jël si de. non saay xam naa ne xale la te neer yi day tàng fu ma ko cukk xam naa ne daf ma fay fekk man loolu leer na ma naññee. waaw maa ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi comme ni ma koy waxee rek di jaajëfal ñëpp vraiment lu nice la moom it di ko jaajëfal mooy li ma la wax rek c'est un plaisir pour bëre ak moom champion bu tel na moom fi mu toll ci carrière fi mu toll loolu plaisir am la mais sama plaisir la man maa ngi woo ñëpp waa Pikine ak lu lamb waa Sénégal di jaajëfal ñëpp di woo ñëpp ci open press bi mercredi incha allah jaajëfal lool. jërëjëf Aca Ndiaye wooteel gaaw. waaw Boucar maa ngi woo suma waa koñ waa parcelle 1 ba 26 maa ngi leen di woo bu baax a baax waaw di nuyu waa Interset sama koñ fi may yeewoo comprendre nga Boucar. waaw di nuyu suma grand suma kilifa monsieur le maire Go Faye borom réaction. waaw maa ngi koy woo bu baax Go Faye aw ma fayam. maa ngi woo Raxam Mef. waaw maa ngi koy woo ñoom Demba soirée ñëpp. waaw Jax man billet yi ma jot a jox yëpp jënd naa ko. déedéet waay. na sa xel dal. waaw billet yi ma Jax jox yëpp. jënd nga lépp jënd naa lépp loolu amul programme. waaw man dafa am kilifa yoo xam te ne ñoo ne sama ginnaaw te dinañ jënd billet yëpp. man mbëru askan ngaa. macha allah comprendre nga. gis nga. kon bu soobee yàlla man damay mobiliser. comprendre nga. Alain ñaata bële lay jënd Alain. waaw Alain borom France day jënd moom neen dina ma jënd benn. mais yeneen yi. ami kooge sax xam naa ne yeneen mbër yi nga xamante ne nii dañuy